تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين ربنا لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا كربا إلا كشفته ولا عيبا إلا سترته ولا حاجة من حوائج الدنيا إلا قضيتها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار عظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. dañuy jox chef de village kàddu gi mu dalal gan ñi ñu wéyal programme bi incha allah. ñi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di masawu ñëpp waaye di jot li nuyoo bi ci turu chef de village ñu nuyu waa dëkk bi yëpp bàyyiwut kenn góor ak jigéen mag ak ndaw waaye di nuyu monsieur le maire ak délégation ak mboolem mbokk yi yëpp fi teew di wax ne nag bu doon sagoon moom mooy taxawal boppam waaye nag ñuy jéggalu bu baax dafa am tawat bu nekk ci moom bu tax mu yónnee ndaw li ñuy def sax daanaka du suñu mbir waaye nag fa mënta ñàkk ñuy jéggalu bu baax a baax di masawu ñëpp di nuyu ñëpp di ziar ñëpp. kàddu yi gàtt na am na solo loolu rek lañ ci soxla kon ñu wéyal programme bi rek daal di jox kàddu ki nga xamante ne mooy suñu papa di parrain bi di suñu papa Malick Sy bi mu am lu ci sànni rek ñu wéyal programme bi incha allah. maa ngi jul ñëpp di sangu sang yi yam ci yàlla Muhammad borom guddi gi di ñaan rek képp koo xam ne ñoo nga fii ak foo mën a jóge tànk yi nga set ba indi ko fii yàlla bu yàlla def yiw bu ñu nekk ci meññet nii wallahi na ngeen ko gërëme suñu kilifa yi fi ñëwoon la moo ne damay waaye sañ naa ci tudd ay quelques jours rek waaw su mel ni suñu maam Amath Niang bàyyi Massaer Buru Niang ak Bopp Niang maa ko day jiital di ca teg koo xam ne moo ko fekkoon fii muy soowu sii bi sëngu la ak sama papa ak sama nijaay Lamine Samb ak sama nijaay Alaaji Omar Niang ak sama nijaay Mour Sey Ndiaye konkoor sama ndey wax dëgg yàlla maa ngi koy ñaanal fu mu tëdd yàlla ko yàlla xaare aljanna yëpp gën a sowe ab julit amul lu jaamu yàlla man de wax dëgg yàlla lii ñu ma def nii lu ma bett la nag wax dëgg yàlla ndax damaa yaakaar sama njort lu gàtt rek am na ñu ma ko gën a mérito am na ñu ma ëppale am na ñu gën a faale waaye xale yi wóoruñu kenn tëb buntu kër yi tëb dëkk yi tëb région yi ba ñëw Ndakaaru ne ma kaay yaay suñu bàyyi ñu bàyyi leen lii loolu kum seddu sa xol bu yeboo dee nga xam ne sa xol dootu sedd ci àddina wallahi li ma leen di ñaanal nag man aw ma ñaan boo xam ne su ma ko ñaanee sax damay jaaxle ndax lu ma tibb fu ma bëgg a tibbee xeeb fu ma tibb bëgg a tibbee ñaan dama koy xeeb waaye yàlla mi nga xam ne moom mooy maye maa ngi ñaan yàlla mu suturaal leen maa ngi ñaan yàlla mu wërsëgal leen maa ngi yàlla mu may leen fa nu gudd lool bu ànd ak wér maa ngi ñaan yàlla mu may leen njaboot bu barkeel lool te dund ci diine l'islam maa ngi ñaan yàlla bala ngeen yàlla ngeen am lu leen noppal yàlla mën na ko yàlla def sama xol dafa sedd wax dëgg yàlla keroog ba ma ngañ dem ba wooxee moo ma ko njëkk a informé wallahi damaa fekkoon sibbiru keroog añuma ba ma ko waxee dama wér wallahi man a ab sa njëkk ci man ko man de yow loo xanaa yow day kii mën a ko dañ maa pikiir ku la pikiir mën a ko du ma la ko wax xaar ba ca kanam waaye wóor na yàlla ne sama xol sedd na xol bu sedd nag kilifa doy na ak ñaan wax dëgg yàlla sama siix bee di Omar Samb sànq jooyloo na ma fii wallahi du cër bii ñu ma jox moo tax a jooy dama ko seen muy ñëw ak
ak ni ma ko xamee woon ak fa ma ko xamee woon yal na ko yàlla may yal na ko yàlla def wér delloo ko sagom bu baax la góor la jullit la bu baax la. monsieur le maire lenn dong la dama lay xaw a yóbbante tuuti rek comme préfet nekku fi boo ko mënee nga jéem ci boo mënee gisee ak préfet itam mu jéem ci ndax dëkk bi kat xool nga lii dëkk baa ngi màgg dëkk baa ngi màgg te ku ne xam na ne nit koo seen muy dem di doxi soxlaam wala muy wuti lum lekk bu demee hôpital buñ ko consulté téye ko ñëpp a feebar koo seen muy waaxu dafa ëpp te fii war naa am lu bon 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 bu mënta am poste de santé mu am carte de santé ndax soxla nañ ko fi torop ndox mi nag am na fi waaye manqué na doyut bu ñu ko dollee ñu jël waaye loolu lii xam ne mooy wàllu faju moom maa ngi lay ñaan ci sant ci mbaaxu yàlla ak màggam. ñu mën a bàyyi xel bu baax a baax Nijaay Malick nee na mënu leen a fay yéen waa Tàggat ndax kat nit bu yàlla dogalee benn saam dong ñu di ko séeni ci famille te moom dong lañ yaakaar a jam ngeen ne ki ñuy ci doy mooy Nijaay Malick nee na loola day doy na ci moom wax mu dëgg booba la jóg ak ci mbokkam waaye lu mu am jaral na ko ko nag lu mu am nag jaral na ko ko mu ànd ak délégation bi sama nijaay Alas Jaw bii tabarakallah nga xam ne foo leen gis ñooy ànd ñu ngi ànd jóge Dakar oto moom luye daal di ñëw masha Allah moom sama nijaay def ci gasoil waaye képp koo xamante si nii yaakaar naa ne man ngaa dem rek wax na la nga ñëw dem kon nag loola defal ngeen ko lu rëy dañ leen koy delloo la yeneen ci bi waxoon ne kammaa tuddinu tuddaanu loolu rek lañ lay fay bu ko defee tabarakallahu ñu ngi jaajëfal ñëpp ndokkeel ñëpp sama nijaay nag bi loolu paree nijaay Bamba Si bi moom moo waxal boppam ne boo demee de boo fàtte ne Malick moom mënut a fay waa Càmbeen xam nga luñ ko defoon waaye dañ koo sas lu mu fa defoon na ko yokk waaye nag gis nga damay wax ne ak famille na nga ci am njëriñ de famille dañ caa war a am njëriñ dem naa génn tudd benn xale yàlla te ndeysaan góor ga ma pare ma ne ma Oustaz Ngiraan ma ne ko la nekk mu dal ne ma gis nga am mbokk dañ koy laax ma ne ko mu ne ma waaw mu ne ma gis nga laax biñ doon lekk nii ma ne ko mu dal ne soow nekk cafaay gi nga boole ko day neex lool mbokk noonu la war a def kon nag képp ku mën a doon maa ngi ciy profité di leen laajee biir ci li wajhillahi al-xaalis maa ngi nuyu Sinna Samb Malick moom itam tabarakallah bu mucc ayib suñu mag la moom itam waaye daal mu ne ma soow meeg laax bi ngeen lekk léegi noonu la war a am mbokk doone dañ koo war a laax waaye moom de laax na mbokk bi moo tax tabarakallah kenn ku ne man cee jëriñu comme dëkk sax dañ koy tuddee bés kon nag bu waa Tàggat bii nga xam ne moom la cosaanoo léegi la ma ko wax ci bëccëg mu ne ma man de fii laa juddoo ñu bëri nag xamuñu waaye ala kulli haal kon dafa bokk ci yéen dafa bokk ci yéen moom sama nijaay Malick mii xam ngeen ko sax tabarakallahu nag xale yu bëri nag jaar ci moom te yeneen ci bi dafa wax ne nit bu la defalee mbir gërëm te ñu bëri nag am nañ problème ci loolu léegi-léeg fañ war a gërëmi nit duñ ko fa gërëmi léeg-léeg ñun dañu def ne nit ki suñ ko tegee ba jaag rek ba war koo waajal ci lañ ne ay indi leen lu ngeen ko seede non dese nañoo dégg njàngalem yeneen ci bi alayhi salaatu wasalaam yeneen ci bi sallallahu alayhi wa sallam tegoon na seede ci ñett premièrement da daa wax ne boo jógee ci seede nit ki mu ne ko defal ndànk ndax dëkk ngeen boo ne déedéet mun a bàyyil mënoo ko seede ñaareel bi tabarakallah boo ba saa nga dikk bëgg a présenté wu ne nit daal maa ko xam mu daal dafa defal ndànk ndax ànd ngeen tukki boo ne déedéet mënoo ko seede ndax kat maa ngi koy wax rek ci bëccëg ndax kat as-safaru qat'un min al-asar Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na li nga xam ne moo di tukki dafa nekk benn dog ci mbugal allahu akbar beneen bi ak ban mu daal ne maa seq ngeen xaalis nag nguur soosu ñuy wax xaalis seq ngeen ko mu seddoo ba pare ñàkk njaboot boo ne déedéet mu ne ma tëggoo ko seede kon Yonent bi daana seede lu jiitu muy wax ushidu mawtaakum bil hasanat seede leen seen waltaatu yu rafet yi Yonent bi lii la njëkk a seede kon nag nit dañ koy seede ci biiri mbokkam comme bu baaxee ñu ne mbokk yaa ko wax waaye tabarakallahu dañuy seet foofa mbaax wa sallu bil layli wa naasu niyaam moo tudduxula janna asku salaam wa xalilu kalaam wa atiyu mutaara wa sallu bil layli nee na bokk na ci
li yóbbul àjjana mooy joxe ñam junni nit nga dajale leen jox leen ñam nga yaakaar ne àdduna la kese donc xamoo li nga def loolu la benn tibb ñam man nga cee am juróom-ñaar fukki junni nit yow ma fi yàlla benn tibb ñam nga leer kenn ko kiif benn juri ko kiif nga leer ko nga ëpp tiyaaba ci aj Makka fukki yoon ak juróom kon joxe ñam bi jaaxal ñaareel mooy bu ñu wax gàmmu tey nañ ko santee ñaari mag ñi Marwan Ngom bu Paal ak Sidi Hadji Malick ñoo ñëpp nga def gàmmu kaamil dañ ko njëkkee kii jox xaaju kaw jëm suuf muy Sidi Hadji Malick kii jox xaaju suuf jëm naas muy Marwan Ngom bu Paal bu guddee ñu ree seen cene ga seen cene ga naat tasaaroo gàmmu boobu tey moo jur lii bu koy borom Paal man Sidi Hadji Malick yéen gisuma ku raw Rawaan gisuma ku raw Rawaan Ngom bu Paal bu koy borom Paal bis julli jot nag Ngaaj Malick mos na wane kiraam ñu baax na nag ñun ñu toog ci kaw Maodo daaw toog ci sees te moo raw ñëpp te ñun ñi tey rëy nañu ba koo tëggul ci sees mu yaakaar da koo teg mu teg bi sax baax ndax Maodo daaw toog sax ci dara bu ci toogee day julli su ko nekk suuf si lay toog góor gi ànd ak Baye Maodo mooy Baye Mansour Mbaye fekk si laaj maa ngi mu toog ci suuf mu def si jaana lalal ko Maodo nag lii la na mën ko si toogal mu ne ko amul mbay mu naa mu jël baaraamu ñaan daal bi sax ko ci suuf ne ko man xalaat naa ko wa fiihaa nu'iidukum wa minhaa nuxrijukum taaratan uxraa suuf la ma yàlla bind ci lay dugg ci lay dekk daw yomal xëyam kon xool dugg ko xaju fi man wàcc nag wàcc gën jënd rek rëy muy yàlla te kenn bu suuf ko bëggee dënd ne ana lillaahi waaye ñu taxaar pour yàlla doo dara da ko boo ne doo dara mu mer ñu nëpp ko tamit xalaatu ku jógee ci toppatul ma ne yu wala laa rafetlu yow doo dara du may doon aadama rek nga mën a doon moo doon leneen julli jot Marwan gi Sidi Hadji Malick waxtu julli bu jot mu jiital Rawaan Ngom bu Paal man ñëpp ko kaas ne ko lu tax Maodo moom Rawaan da nga xam Sidi Hadji Malick waxtu timis jot xaal bi dikkal Maodo teru ko bëniwul ba rek na tes lu weex li rek ay jël mu ne Rawaan mu ne war ko koo xam ne nii ba nga toogee toog nga ñett fan yoo xam ne jàppoo sa jàpp ko jub te ba ko bi ñu gis yonte bi yàggut doxal jën bi timis mu xam ne yëpp annuel Marwan ngaa ne sa woosu rek la leen sàpp boobu nag xanaa Rawaan déggul mu ne ko añ kër da nga ne ko toog ñetti fan yoo xam sa jàpp ko jub te ba ko bi ñu gis yonte bi yàggut doxal jën bi timis si waaw mu ne ko maa ñëpp fan yoo xam yëpp la jàpp te koy dugg ci jàkk sa mbëgg mbëgg Rasulullah bu ko borom Paal ñi ñoo sof gàmm kon daa dugg caaxaan du sof ñaareel bi mooy jàng baax na lool jàng alxuraan baax na lool julli baax na lool waaye xol bu rafet du gën julli dugg si jàkka julli génn yomb na ndax ay cër rek koy def bu doon sëgg di moo yëttal yàlla entraînement kat yi ñoo la bokk fuuf sëñ Seex nee na kurus yi kaamil yi lépp ci yem lu eggul ci xol bi doo abaissé dàq fee julli gën fee suxam moo lay wax ne jërëjëf la dara yàlla lan mooy dégg xol lay gis wala bët mooy gis bët du gis bët bu doon gis boo nekkee ci néeg bu ñu koy yàlla bët doo gis dara xol mooy gis ak boobu bët la moo tax yàlla bu bëggee sa ngëm wàññi wala ba nga ñàkk bu mu xol dootul ko raadu day bëgg mooy la xatama Allahu ala qulubihim comme ba sa xol doo dégg dëgg doo fekk fu ñu tàggee yonent bi doo dégg dëgg mu ne am foo xam caaxaan mooy nekk sa xol bi mooy nekk sa bopp surtout suuf ñoo baal naa xam yëpp ma góor ñi yëpp ma jigéen waaye suuf si nga ko jigéen natt bi rek sànni bi rek ciise yi rek daal di rafet rek nga fàtte yàlla xam ne dee ngi ci dëkk nag fàtte yàlla fàttali ko yàlla nag fàttali ko yàlla jot yàlla su ma bëggee defal wala mu bëgg la xamal lu nit nangu wala mu bëgg la jox li yëpp say mbokk sa xol lay taal wa man yu'minu billahi yahdi qalbahu wallahu bi kulli shay'in alim bu fekkee ne wàllu wërsëg la jurul rayante jurul xeex jurul bañ nit lay tax nit am mooy yàlla moo koy joxe yàlla li ñu sant mooy julli ak or yàlla mooy borom suuf te lépp lu julli ci kaw suuf ñaar la ko def wa ardi farasnaha fa ni'mal maa'iduun min kulli shay'in khalaqnaa zawjayni la'allakum tashkuruun kon fa firru ilallah jëm ci yàlla rek mooy dëgg leneen bu ñu jëm ci yàlla ay caaxaan la ak ay fo wa maa xalaqtul jinna wal insa
ñu maa uridu minhum min riskin wa maa uridu an yut'imuni inna allaha huwa razzaqu zul quwwatil matin dara yàlla mooy joxe wërsëg nan mucc ci kañaan te tey seen làmmiñ ci dara bëri yóbbu bi li ëpp li dugg ñu safara mooy làmmiñ nan tey làmmiñ ci dara bëri sëñ Cheikh nee na benn bor suuf soo ko xas suuf soo ko yàqu na kenn du ko bàyyi mu nangu benn bor kon xanaa kon at bu kii ñaata bor la ñu koy xas xas bor day yàq suuf ay benn bor dara du naan wax mu ne ci tax laaha ay sama tur waati say ata al asanata tontaxa wa xaaliqu naasi bi kullatin asad kon na ko li rafet Seydi Hadji Malick buggul programme Maodo buggul kiraama gëmul kiraama xel mu rafet la utilisé ak jikko bu rafet maam Safi ba ñam nii lu du jigéen ñi ñoo ko moom li ko may maam ab du julli du oor du jàng alxuraan du asaka nangul borom këram nangul Seydi Hadji Malick moo ko may ala job boo xam ne maam Safi bu ay jigéen la njëkkee ay góor la mu jaar te moo ko ñaanu Seydi Hadji Malick ne ko Maodo su ma sax nga ñaanu maam jëloon bu góor Seydi Hadji Malick ko dégg naa la moo xam ko ba ñëpp yoon may ko ñenn na yëppeen na la ci la wooru sëñ Babacar borom bari kàddu mu ñëw ba wooru Seydou Nourou Tall ne ko Seydi Hadji Malick daa bëgg ñu ñaanal ko doom yàlla may ko bant bu góor moo tax ma Abdoulaye wax ne Babacar si du sama mag bàyyi lekk man ak bokk ñu participer sama góor moom laa jot si sax bu ko say bokkul am jot siyaare jëpp mu mel ni nag kàddu gi daf ma xaw a bett ndax kenn ku ne xam ne ne ki ne mbéy mi tey may mi jaayam fii wax dëgg yàlla bett na ma lool kontaan nañu nag waaye man it kontaan naa ci moom bu baax yàlla yàlla kontaan ci moom ki ne ma ngi leen di nuyu yéen ñëpp ndax nee na da ngeen ko defal loo xam ne lii ku mu nuyu daal loolu ndax bés bu day nii di guddi gi nga xam ne mooy guddi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ngeen jël ko jox ko cër bu day nii amul seen fay waaye mais profité di nuyu suñu sëriñ suñu xarit suñu soppee muy maam Serigne Dia ñu koy nuyu di ko doxal ci wàllu bu baax di nuyu sama rak bi nga xam ne nga ànd ak jóge Mbaye Awa muy imam ratib di imam Moussa Mbengue ñëw fekk fii suñu xarit muy Thierno Amady Diagne pour suñu bàyyi Thierno Amadou Niang organisé lu mel nii yàlla yàlla féete yàlla yàlla tuddee seen i fan billahi seen bay ak seen yaay kontaan nañ lool man nag tey dafa naa dàggal gën a bëri ndax ab dëkk boo amee sa ñaari doom nga dénkaane leen ci ab dëkk ñu am fa njaboot gën a bëri may ñaanal xale yi ku mel ni Ndiobo Samb lépp bu la defalee teraanga da koy wax si biir mbooloo ba ñëpp a dégg mais bu fi daal lu rek ak sama doom Assane Samb ñoom tey sama njaboot ñoom laa ko dégg fii ma bokk seen papa ndey yàlla dogal ñu jël sama njaboot te jëfewuma leen amu ci ñoom benn naqar xanaa di leen ñaanal yàlla bu ko seen yàlla dund yi nag ba fekk seen kër njaboot yëpp ndax ñoom amul lu mu mënut a Assane Samb amul lu mu mënut a lépp lu ma leen defoon ci teraanga fay na mënu ko billahi moo tax ku bëgg am dara nag jigéen su fekkee bëgg na am dara day ne ko mënee borom kër ndax kat maa faa bi rëy soo gisee ma am li ma am dafa nu mu war a mënee borom kër ba am ko si daay man jaara bëgg soo gisee ma am li ma am dafa doon mënee
am xaalis kon li may dégg sama njaboot gi mooy na ngeen muñal seen borom kër ku ne toogal ku ne noppil te nit képp su buggee am ndam ëllëg am doom daan barkeel day gàttu làmmiñ du tontu jëkkëram tontu du nga xam day neexal jëkkëram dam ay bànneexam lu mu la wax nga def ko moo tax ëllëg ñu am doom bu barkeel gis nga kii mbéy mi su fekkoon dafa ne yàcc liggéeyu du am dara waaye kii ne yàlla ku ne xam ne du ko yàlla boole maa ngi sant dafa liggéey bu leer moo ko may lii ma ku bëgg a am doom daan barkeel nag yéen jigéen ñi war fi tuuti mu ñu leen seen i borom kër te xam ne seen i borom kër jigéen day daw bànneexal borom këram soo bëggee am doom daan barkeel man lu laay sant sama waa kër lu laay sant jëpp xam naa wax dëgg bëgg gudd waaye nag fa tabaaraka taala moom sama dëkk yi ma gën a bëgg yëpp naa ko jël foofu ndax sama njaboot fi leen nekk samay sët fi leen nekk kon yàlla dafa la jàmm wax dëgg yàlla maa ngi séenu xale yi fa tabaaraka lii ngeen def yàlla bu nekk si mu di gàmm yàlla ngeen ko yàgg a taale yàlla ngeen bu ngeen fi jógee yéen ñëpp yàlla ngeen avancé ñaan naa ko incha allah taala teel na ko kàddu yi nag xam naa ne kii ne dama xaw a toog si moo tax ñu ne la mën a mel. ñu ngi chef de village ñu ngi imam ñu ngi monsieur le maire bii ak délégation bi ànd ak ba ñaanal lépp leen xam ne da koy nëbb ci commune Kamb bi yàlla ko ci yàlla defal naa xam nga nit moom lu day nëbb rek li ngay nëbb monsieur le maire yàlla ko yàlla mos yéen ba yi lay def bu dee ne yàlla nga jéego yi boobu am na nit bu nekk su askanam saa yoo xëy di def lu baax di wax lu baax te ko ñaan nga yàlla na ko yor kon nag yàlla na yàlla na ko sukkur dafa la faa ñu ngi kii dafa jëlee fi nekk na waa kat Allah bi daaw di daw ñu ngi waa kat Allah bi daa baaxoo ñu ngi fi ak ñeneen ñi nga xam ne joxum leen waaye kii dafa jëlee ba boo ko defee rek yóbbaale lu yëpp kon nag lu ñu xutal di sant di gërëmaate di ñaan yàlla yàlla na fi daje ay déwén yu bëri bu indi feebar yàlla na ko yàlla saafara bu indi ñàkk yàlla na ko yàlla saafara asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatu di wax ne dëkk bii di daal bi bu ko wax ngay wax tool wax heure lu yàgg la nag ñun de fii lañ ko fekk ci suñu maam yi ak suñu maamaati maam ba si suñu bay yi ñun ñu ñëw war a matal loolu man mii di wax ak yéen xëy na ndaw buur laa si seen biir ci dëkk bi waaye si dëkk bi ci laa juddoo ci laa yaroo ci laa màggee te fii laa dëkk itam ci fii jàngale waaye gis ngeen maa ngi sol badge organisation te ci daggatoo laa bokk te bu fii rek bépp association wala organisation nga xam ne mu ngi ci dëkk bii man poste bu gën a am solo laa ci am monsieur le maire am na ci dara ndaxte si jotaay yi ñuy dajee li ci ëpp man maay teewal dëkk bi foofu kon loolu rek misaal la ah di wax nag loolu amoon ñu ñaan yàlla sax dëkk bi tamit war na am case de santé ndaxte dëkk bu mag la te lu ko wër ci ay kër bëri na waaw te fii dañ koy jógee 7 kilomètres dem ba Kamb daanaka ñun ñoo koy ëpp dañu fa dem kon case de santé tamit lu war la ci dëkk bi monsieur le maire ñu ngi la koy ñaan donc lii daal moo nekkoon kàddu yi nga xam ne moo ko dinaa ko ci sànni kon bu ko defee rek ñu woo nga xam ne moo di Alaaji Gora Samb mooy responsable politique Pastef bu nekk fii ci dëkk bi kon Alaaji Gora bismillah ñu war a dugg moo ko gis sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu kilifa yi teew yëpp kenn ku nekk tur ak sa sant di ñaan saafara li nga xam ne mooy bind te mooy dogal te mooy jàmm képp ku fi toog yàlla la yàlla defal jàmm bu fi jógee
officielle dañoo war a xam lu tax tey ñu njëkk a cérémonie officielle bi parce que cérémonie officielle dafa am lu muy dox loo xam ne nii moo waral yéen seen teewaay bi ngeen teew ko dëgg la responsable politique la mais ci dëkk bi la ñu dëkk bi nag ginnaaw ba nga xam ne boo xoolee supervision mooy ñu mu bindoo yéen ñi fi teew yëpp dëkk bi am na lu mu soxla yoo xam ne nii bis bu ko amoon wala ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mën a jëriñ waxuma laa commune Kamb mais Mbuula Mboyna ak dëkk yi nga xam ne muy ay nege yëpp muy route nationale boo xam ne ñun ñëpp fi teew war nañ dox pour am ko parce que route yi nga xam ne ñoo fi jaar dañoo extenté fële lañ nekk fii mooy voie centrale bi nga xam ne lu ëpp fii lay jaar ci ay oto kon ñun ñëpp war nañ ci dox muy commune Kamb ak commune Mbuula ak commune yi nga xam ne ñoo lëkkaloo pour nga am route boo xam ne dina jaar fii parce que dafay am solo loolu nag dëgg la dinañ jooy ci télé yi ci rajo yi ak kilifa yi nga xam ne ñoo ñu représenté pour ñu am ko mais képp ku fi teew tamit war nga doxal loolu ñi nga xam ne nag ñoo organisé lii di waa Tàkka ñu ngi leen di félicité bu baax ndax ndaw li président Ousmane Sonko di wax si nga ndaw njëriñam lenn la mooy mu fexe xool li nga xam ne mooy dafa ab dëkkam bu dox ca ndax si nga Kamb wax naa ko sama benn xarit sànq ma ne ko gis naa si bi sallallahu alayhi wa sallam suufu tànk moom ci ko kontaan ñëpp parce que suuf si tey teral ngeen ko suuf si man bu ko daan gis li nga xam ne mooy waral oto yi nekk fi ñu fiy way mbooloo mi daje fi mbooloo mu toll nii li nga xam ne mooy ndogal la bu jógee suñ borom bi fi daal kenn rek moo ko daan waral te kon tey bu ngeen fi tàntale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li nga xam ne moo ko waral mooy lan ngir wane na dëkk bi dafa war a exister am na ay génération fi jaar sampoon dëkk bi def ci seen liggéey biñ fi war a def kon tey yéen ñi nga xam ne yéen ay ndaw tommante jamono war a saate dëkk bi dafa war a am lépp lu am dëkk war a am te yéen a ngi ci kaw di ko liggéey kenn ku ne cotisé nga joxe li nga war a joxe taxaw génn sa alal na dëkk bi damaa bëgg mu développé dëkk la dëkk bi bu njëkk ay néegi ñax la woon tey yéen a ngi yëkkati ay bâtiment noonu ngeen def kon avancé te lii bokk na ci li avancé la ab dëkk kon ñu ngi leen di félicité bu baax kon bépp doomu Jolof sa xeex xam nga moo war a doon lan mooy Jolof doon région tey la jamono nee rek mais Jolof moo yilifoon fépp Jolof mooy yilifoon fépp parce que Saalum ñoo daan indi kono Siin di indi lu ne Jolof lañ daan fayee impôt kon pourquoi pas tey ñu war a def ginnaaw mënuñu mën a def gannaaw Jolof mooy yilifoon Sénégal kon tey bu ñu demee ba lu koy yilif na politique bu bon bu Abdou Diouf indi woon fii moo ko waral parce que dugal di ko mu jël Jolof boole leen ak Louga moo tax Jolof moo war a def ginnaaw Sénégal dara taxu koo def ginnaaw parce que Jolof benn tali fa am Jolof amul tali sax dama leen wax ne leen Jolof route nationale baa ko jaar dem mais Jolof tax ko war a dem Jolof amuko tali ba léegi tali mbëlëk bii ñuy jéem moo fi nekk pourquoi pas Jolof mënul am ay tali Jolof dafa war a ay tali te loolu suñu xeex la ñu doomu Jolof man dama bëgg nit ki li nga war a am ci état bi da ko war a am te loolu existe parce que bu war a jotee war nañ suñuy kilifaa ngi fii ci ginnaaw mu ko maire dëgg la kilifa la ci dëkk bi ak gëm mbooloo ak commune yi dëkk bi yëpp si nga fii commune bi Jolof yëpp 19 communes la fi nekk 19 communes yooyu kenn ku ne sa warugar mooy lan mooy nga taxaw ñu def mbooloo def benn bloc Jolof doon région ci muy 15e région du Sénégal war nañ ko mën a am pourquoi pas Jolof warul amoon région loolu laa bëgg a xam doomu Jolof yi gëm ko képp ku koy dem nga di ko waxee di ko doxee parce que tali mbale ko bii état bu ñëw jéem bàyyi loolu ndax lan ñun waa Jolof ñoo lay sax topp ci sa ginnaaw di yërëm tolu di yalwaan dañoo bëgg a exister na Jolof dafa war a am ñetti voie def gi fi jaaroon nga xam ne Jolof yëpp di fi bay def boobu daf fi war a jaaraat dañoo war a wattuwaat def gi ndox mi am Jolof di bay jooy nduro di mbayoon dër parce que mënuñu wékk ci mbayam nawet nii rek nga xam ne bu teyee gerte la ñu am duñ am ngool boo legee ngool ñu am duñ am gerte parce que ndoxu problème ndox la ñu am booy Jolof yi nangu nañoo liggéey mais état yi fi jaar yëpp jàppalewul Jolof ndax ay politiciens yu bon ñu doon dundee Jolof ñoo fi amoon tey nag ndaw yi Jolof yi dañu war a taxaw ngir lan pour exister Jolof jëm ca kanam mooy lan mu doon région ñaari tali moo war a am benn bi jaar fu la génnee ci nega benn jaar fu la jaar mbul mboloke jaar mbula benn jaar ci digg bi jaar fii génne ji mbay wax muy ñetti tali su ko defee ñu génne waale ñoo jëm ci kanam ñu leen di sant bu baax di leen gërëm di ñaanal ndaw yi Tàkka yàlla yàlla defal leen jàmm ñi nekk fii ak ñi dëkk ci diaspora bi ñun waa dëkk bi dañ fee nekk forage bi nekk fi ci way ñëw ba ci dëkk bi ñu di ñu relevé ñuy fay facture bu fayul ñu kubéel te bu ci way yàqu ñoo koy defaral suñu bopp mais nag loolu lu jaadu la waar wala déet
jox wàccuwaay su loolu passé ñu ngi nuyu bu baax sëriñ maam sëriñ Dia Mbalaxe ñu koy nuyu di ko jox wàccuwaayam di rafetlu teewaayam fii ci Tàgga di jël sama nuyoo rek teg ko ci loxoom mu jot li ma fépp sëriñ bi nga xam ne ñëw nga ñu ngi leen di ziare di leen jox seen wàccuwaay di rafetlu seen teewaay bu baax a baax di kilifa diine yi di rafetlu aussi seen taxawaay ci diine ji seen taxawaay aussi ci société su loolu passé maa ngi nuyu aussi fépp kilifa aada bi nga xam ne ñëw nga tey di commencé d'abord di nuyu chef de village dëkk bi suma ndajaay Omar Samb maa ngi koy nuyu di ko sant di ko gërëm di ko ñaanal wér gi yaram di nuyu aussi le secrétaire municipal Malick Sow yow de léegi donc délégation parce que man aussi en tant que maire su ma sañoon lu mel nii day am ci dëkk bi parce que damay wax waa Tàgga di ngeen teg seen tànk su ngeen ko teggiwul lépp li nga xam ne doléance la incha allah dana saafara parce que lii mbirum diine la te mbirum diine su dee rek diine moo ko tax a jóg loolu amul tànk gannaaw tànk kanam rek la am te wax dëgg yàlla li ngay def nii dama ko rafetlu keroog ba ma jëyee ñoo wooyee jëyee ñoo la conseillère maa ngi koy nuyu au passage nekk jigéen bu jàmbaare nekk solo ci commune bi wax dëgg yàlla moom it dañuy rafetlu taxawaayam keroog ba ma annoncé que ne Tàgga ren dafa bëgg tàmb dama ko rafetlu ma ne ko def ngeen lu baax lépp day jéem a organiser dara wala day jéem a def dara pour que ëllëg ci biir ngeen mën a am tribune wala bu nekk occasion boo xam ne nii da ngeen ci mën a wax seen i doléance parce que dëkk yi koy def yëpp soo xoolee avancé na kon lii su ma sañoon day continuer parce que lu baax la te jox ak mbokk la aussi peut-être amaana tey am na ñu bëri ñu fi ñëw et gën ñu gisee et fii am na jamono boo xam ne soxla woon ngeen bureau ñu taxaw ci ba bureau bi am na ñoo xam ne wax nañ ko dañ doon def ba PNL wala muy ñu ko voté tey yàlla def am ngeen seen bureau yàlla def na ne aussi bureau boobu bu ngeen ko amee am ngeen seen conseiller muy jéey jox mu am taxawaay rek ci commune bu Tàgga leneen li aussi mooy courant bi peut-être courant bi aussi yàlla moo ko dogalagul parce que li may wax def naa ne am na ñu fi nekk mën nañ ma témoigner juste avant élection présidentielle ñëw naa fi am na mission def naa mission boobu sax maa suma mag le maire de Mboura ñoo àndoon mission boobu li ko taxoon a jóg mooy Ngolo ak Tàgga nga ñëw nañ fi ba tat jóge fii dem ba Fajala dem ba Mbaye Aw yàlla def régime bi fi nekkoon jóge fi beneen régime ñëw installé mais état continuité la te incha allah mbirum courant bi danañ ci taxaw parce que demoon nañ ba jël plan B et tout ça et Malick fépp fi nga xam ne war naa ko dem mën a jooytu pour que Tàgga ak courant danaa ko dem am na ci doléance yoo xam ne nag yooyu moom def naa keroog ba ñuy voté budget bi abordé nañ muy école bi incha allah ci budget 2025 bi école bi dana ko xëcc ndox wax ngeen fi aussi case de santé loolu aussi dana xool parce que xam ngeen ne commune yi yor mooy yi demeewul lool te ba léegi ndox bi am na bërëb yoo xam ne ba léegi ndox bi xaw na ko bàyyi ñun bañ toogee ba léegi ak mu ne li ñuy am mu néew ci wàllu ressource yi koy def ci kat am naa ndox moom yéene bu njëkk seen am na yeneen dëkk yu xaar tuwaale yi aussi par rapport ak école bi loolu dinaa ko jéem a régler incha allah parce que jàng bi dafa bokk ci compétence yi nga xam ne moom la ñu dégg en tout cas wax ji bu bëgg dëkk bi mën naa wax ne suma enfance fii laa ko defee ñu wax ko ñu bañ ko wax li fi nekk doléance xam naa ko danaa ko jottali fi ma ko war a jottali ngeen xam ne am na ci loo xam ne aussi état bi moo ci mën a jàppale am na ñu ko wax courant bi soriwul c'est vrai soriwul
su doon jënd oto rek ak ay fil loolu mën nañ ko def mais am na loo xam ne mooy tax courant wàcc muy transformateur muy poste pour loolu mooy jafe-jafe mais loolu lépp incha allah ak autorité yi fi nekk danañ ci dox pour que dàgg am courant pour que ngeen mën a jógee ci jafe-jafe leneen li aussi wax ngeen ko góor ñu ngi lay sant au passage te ci wàllu yoon loolu yëpp dana def ay démarches pour que dama dikk bi ñu mën a yokk wax nga aussi lu jëm ci régionalisation wax nga lu jëm ci régionalisation daf naa loolu aussi bokk na ci ay plaidoyer yoo xam ne sunu homme politique yi ñu ngi ciy wax guddi ak bëccëg pour que département de Linguère ñu ériger ko en région peut-être suñ ko ériger en région ci lay ëpp avantage que ni mu nekkee ci situation bi ñu loolu aussi te ñu ngi koy ñaan autorité yi ñu gën ñu si jàppale. loolu laa waroon comme kàddu en tout cas képp ku ñëw rek gis nañ la sant nañ la. ku ci nekk sa jëmm teew na sa loxo teew na te wax dëgg yàlla boraange bu ko def dañ koo war a dugal kon li ngeen def fee ba ñu góor am na doole lool am solo lool ci ñun yàlla na leen ko yàlla fay ah monsieur le maire aussi li waxoon ñëw na Alioune Badara Ndiaye comme ni ñu ko waxee ak suñu bopp mboole yi ak dëkk yi ñu wër yëpp kilifa yi fa nekk seen i leer ñëw na waaye mboole ñu ngeen kër ko nag seen loxo ñëw na yónnee nañ ndaw fekk ku lim juum dëkk ñu ne doo juum sax da nga doon mën waaye nag ñu xamee ko doon mbooleem bu mu doon yónnee woon ci kilifa yi loxo ñëw na yónnee na ndaw kon yàlla na leen yàlla koy ñëw ñëpp salaamaaleykum. yow lislaam te ay mbokk jullit suñu dajee la leen yàlla waan sant muy ngeen woote bii nga xam ne woote diine la ngeen ci njëkk a dem dëgg la man nga danañ ko def waaye nii ngeen ko organisé ngeen di ko organisé nunu mel kon woote ci diine moom yàgg na fi waaye nii ngeen ko organisé moom yéen a koy soog a def kon di ñaan yàlla borom bi tabaraka wa taala lépp lu ngeen ci def te woote yàlla la yàlla ko yàlla nangu ba tabarakallahu kàddu yi comme ni ngeen ko waxee rek da ngeen a woo seen mbokki kilifay diine ñoom ñëpp ñu daje fi te ba tabarakallahu bi ndi tam fekk nañ leen fi moo xam la ko commencé ci koy di alfalam jaar Mbuula kër Alaaji Abdoulaye Mbeng imam Papa ñoom ñu ngi toog fa tabarakallahu nga ñëwaat mbëllëxee waa Mbuula ñu ngi fii nga continué waat jaar Mbaye Awa fa tabarakallahu imam a ngi fii ak ñoom ñëpp waa kër suñu wàjjur Cerno Amadou ñoom tam fekk nañu leen fii nga xam ne lii ñuy seen tam ñu ngi koy waaj a def foofa kon ak kilifa yi nga xam ne nekk nañ ci dund yëpp kon ci kàddu googu la ñuy waxee di ñaan yàlla borom bi tabaraka wa taala yan yàlla metti ko fi sunu kilifa ci jëri tam ñu ngi fi ci waa dund wi fa tabarakallahu fekk nañu leen fi kon suñu imam fa tabarakallahu ndax suñu wàcc Alhaji Moussa dafa am lu ñu daa wax fépp fu ma leen yónni su nga demee toppante gannaaw iliman ja kon lépp dañ koy def ndax ñun ñi dikk ñëpp tey ilimaan lañ fekk si kon gis nañ fi tam ilimaan yi nga xam ne ñoo nekk ci tund yi mooy imaam yi jàkk yeeg imaam yi jumaa yi nekk ci tund yi moo xam commune Kambu la wala commune Mbuula la wala bu Mbëlëxee fa tabarakallahu ñu ñëpp fekk nañ leen fi moo tax di mbir ñu commencé biñ duggsee wax dëgg yàlla am nañu kontaan ci niñ fekkee ci dàgg muy jëkk a commencé lu ñu mel yàlla jox ko mbooloo nii kon fa tabarakallahu seen woote moom fa tabarakallahu ñëpp wi suñu leen kon yan nañ fi yàlla def ñu jëriñoo fi ah gannaaw bi ñu nuyu imam tam di nuyu borom dëkk bi tam di nuyu ci dëkk gi toog nga xam ne jotaay bi damaa bëgg sax moom mu jot kenn ndax mënul jotaay bi te yàgg na dafa toll soo wootee muy Ali Samb bi nga xam ne ci wàllu Alhaji Moussa ñun suñu wajur la ci wàllu Alhaji Moussa moom suñu wajur la
kon nii nga toogee moom mbir gi mayu la ko waaye nag comme da ngaa woote ak say rakk fa tabarakallahu lu rek moo la fi téye waaye soo yebaloon say rakk itam fa tabarakallahu ñu day ci sëkk la waaye nag jëmmal leen tam dafay gën a baax rek ndax asalaamaaleykum mbooloo nga fekk leen ko lislaam ñu ne nuyoo nga waaye nag koo jox loxo tam da koo gën a dëgëral kon soo yónni woon sa njaboot nga xam ne tey yàlla fi yàlla teg ñoom suñu diggoon waaye jotaay moom man seede naa ni métti na ci yow seede naa ni métti na ci yow moo taxoon ba nga joxoon ni ko daa bëgg nga jóg dem ba tey tam suñ la mën a yóbbu tam nga jóg dem li ñuy wax ñi fi nekk ñu mottali ko kon Alaaji Bas soo mënee ànd ak moom mu jóg ndànk ànd ak mbooloo mi rek def ñu jàng ko mottali ndax yàlla xam na la ca xol ya xam na la mel ne ci diggante moom bi ak man ndax yéen yu mag la ñu fekkoon waaye damaa xamul na ngaa koy jot suñu kilifa daan Malick Sy bi wax na ko moom mi nga xam ne ji bi moom la ñu béy gannaaw ak fi ñor na dem waaye moom yàlla dafa dogal xamul noo koy def moom loolu moom yàllaa ko dogal kon ko tabarakallahu yàlla xam ne li ci xolam am nañu te luñ ko mën a feere ci xolam kon loolu moo waral ñu jógee mbëllëxee ci suñu ndigal suñu wajur alhaji Mabou Dia mi nga xam ne mooy xam alhaji Daouda Dia tey ci yoor lañ mujj a toog ak moom ndax toujours dafa am lu ñuy wax bëgg ñoo dem fenn ci kilifaam fekk gis ñu ko kon fu ñu la dem rek danañ ko gis ba pare suñ demee joxe kàddoom ngeen di leen suñ ko gis ba pare soo ko di ko wax ah nañ xam rek moom kàddoom lañ ci waxee ak comme alhaji Daouda Dia ak mbooloo yi nga xam ne ñooy kilifa yi nekk ñetti ci tund yi kon fa tabarakallahu ñii ngeen ko tudde nag yàlla dogal parce que ñu xamante ak ñoom bu baax a baax nag muy ku góor kii pour ku jigéen ki ndax ku jigéen ki moom fa tabarakallahu bëri na luñ tànkee ci wàllu tariqa bi ci wajuram lañ ko jëlee kon fa tabarakallahu buñ ko fekkee danañ kontaan lool ngeen tudde ko lu nu mel xam ne moom tam am na lu mu ci nàmpu ci ay wajuram kon di ni suñu kilifa yi aada yéen fi fekk muy monsieur le maire ñu xam ko bu baax a baax nag ci yar ba ak ci oyof bi moo xam bu mbuule la moo xam moom mi nga xamante yàlla dogal ne moom moo yilif yi lekk yi kon ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di nuyu kilifa yi fi fekk yëpp daal rek ndax suñu limee dañ ko matal waaye kaddu daal moom mooy delloo ci jukkal rek kon kilifa yi ngeen woo ñëpp tey ñu fekk leen fi ñoom tam ñu ngi ñaan yàlla borom bi tabaraka wa taala lépp loo xam ne lii digal nañ ko ci màgg guddi yonent bi alayhi salaatu wa salaam yàlla yi defal ñu ko xëy na lenn rek moo ñu ciy métti muy gàmmu am na lu imam commencé doon wax dafa nekk loo xam ne lii li nekk sabab bi li tax Alaaji Maalik daa ko def radiyallahu taala anhu ba pare mu dindi ki ndax ñun ñëpp jaamu yàlla la ñu te yàlla borom bi tabaraka wa taala daf ne kenn laa leen royloo muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon organisé bi rek ci foofu la ñuy waxee xeet yi war nañ daje ñoom di leen woo ñu dikk suñ dikkee ñu wax leen seen soxla suñ leen waxee seen soxla ñoom tam lañ ca man balaa déwén du ñàkk lu ca mën a génn ndax gouvernement tam kat dafa am nu muy doxee ñii la ko soxlaa ngeen dikk wax ko bind topp de ñoom tam suñ demee commencé ci maire bi nga xam ne moom lañ teg fi nga xam ne njiitu réew bi di ko tam moo koy dalal su di ko tam tey mooy fekk mooy nekk ci waay wetam ñu ne dañ nekk ci gannaaw ndax ci am ak goxam la ñëw kon moom tam bu jógee fii commencé li ngeen wax lépp bu di ko jottali ndax tam adduna ak àllaaxira ñoo bokk kon kenn ku nekk war nay dox ci wéy kon fa tabarakallahu di ñaan yàlla borom bi tabaraka wa taala bay ali daal ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax kon seen organisé bii ngeen def yéen waa Dagga tey organisé bi rafet na yàlla na ko yàlla saxal li ngeen fi tudd yonent bi alayhi salaatu wa salaam jaar na yoon seeni mbokk ci tudd yi wiisu na leen seeni kilifa yi diine wiisu na leen seeni kilifa yi aada wiisu na leen ña dëkk ca Dakar ngeen tudd leen ko wiisu nañu leen kon woote ngeen waaye wiisu nañu leen kon lañ digal te ku woote ak ki wiisu yàlla yàlla defal leen ko te kat magal bi jóg yonent bi alayhi salaatu wa salaam gis nañ Alaaji Daawda bi dugg ci daxaa la ko jógee booba li ñuy jóge amul nee na magal bi jóg yonent bi alayhi salaatu wa salaam la ca gën a tuuti mooy fay la aljanna
kon yan moo ci gën a tuuti yéen la ci gën a tuuti fay la aljanna aljanna am na lu ko ëpp aljanna am na lu ko ëpp comme que tabarakallah loolu su ngeen ko amee di ñaan yàlla borom bi tabarakallah lépp lu ngeen ci dépensé ci màggal bu jigéen bi bànnee sawar la ngeen màggal bu jigéen bi nga dépensé dërëm la la yàlla gën a fay la ci ñaan tuuti moom maa ne aljanna kon yàlla dafa leen ko kontaan nañ ci yéen fa tabarakallahu kontaan nañ ci bay aali mii ak i rakam ak yéen ñi nga xam ne yéen a ko jàpp ci waa dëkk bi di ñaan yàlla borom bi tabaraka wa taala yal na yàlla may dégg topp di daal mooy kàddu yi nga xam ne kilifa yëpp dañu woon ci mbooloo mi yëkkati ne kàddu gi nga waxal ñu ko comme seen tur laa waxe waaye waxul ma sama boppum waaye am na loo xam ne seq naa ko kilifa gi di ñaan yàlla borom bi tabaraka wa taala yal na yàlla yokk wér yaram bi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنوا من خوف بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر حاسد إذا وقب ومن شر نفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس اللهم إنك آمن من كل شيء وكل شيء خائف منك فبأمنك من كل شيء وخوف كل شيء منك أمنا مما نقع في الدنيا والآخرة إنك على كل شيء قدير بحق قولك ولا يبدلنهم من بعد خوفهم أمنا اللهم نجينا مع الناجين ولا تهلكنا مع الهالكين يا رب الأرباب ويا مطبب الأسباب ويا منشأ الذهب ويا موثق الرقاب ويا من رد يعقوب بصره ويا من رد يوسف إلى أبيه ويا من مطهر نسألك يا رب أن تنصر هؤلاء الإخوان الذين في هذا أن تردهم إلى أهلهم سالمين عالمين غانمين فرحين مستغفرين خير محرومين ولا مسمومين ولا مقهورين برحمتك يا قياس المستغفرين أخذنا ويا رب ارحمنا نجانا الله إيانا وإياكم من مصائب ومسالك على عباده سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله يلا يلا يجيب